Bonsoir amis chers internautes yéen ñi safoo seen site internet Dakar Live. Galsen Génération c'est une émission bi nga xam ne 100% hip hop la donc tey ñu ngi fi nga xam ne mooy Jifa Universal nekk benn label bu mag a mag di produire ay artistes ay jeunes talents donc ñu ànd nag si suñu ñaari frères yoo xam ne benn groupe bi tudd bi nga xam ne moo nekk Black Milk am ñaari personnes yu si nekk composé de deux frères Vino ak ki nga xam ne mooy One Mind donc gars yi dañu bàyyi gars yi def seen présentation Vino nuyu nañ la. maa ngi lay fay grand Paco bonsoir. di la nuyu internautes yi di seetaan Dakar Live émission bi ñuy wax Galsen Génération di shout out sama team Jifa Universal mu ngeen di gis ci background bi ça fait tellement plaisir tey nga ñëw fekk suñu fii ñu def ay émission respect. ci Vino dañuy jox ki nga xam ne mooy One aussi mu def présentation. ok léegi man salaamaaleykum laay wax di nuyu ñëpp ñi ñuy seetaan di wax ne tey ñu ngi def émission bi. lépp war a jaar yoon ñu teg ko si yar ak teggin après voilà quoi la vie continue. ok merci donc gars yi yéen a ko déggandoo ñun bi mu nekk groupe Black Milk bokk ci label bi nga xam ne mooy Jifa Universal donc dinañ waxtaanee lu bëree bëri donc bu ngeen defee seen présentation ba pare bëggoon naa xam Black Milk tur bi fan la jógee ensuite aussi ngeen wax ma seen carrière quoi bi non. mën naa wax ne Black Milk bi mu sosoo léegi depuis 2015 la donc li indi turu Black Milk bi boo xoolee. Black Milk mot anglais la donc signification boo ko xoolee en français mooy lait noir mooy meew bu ñuul donc li ñu si jublu woon mooy deux aspects fait de vis-à-vis si couleur bi benn référence boo xamante ne nii dañ ciy jouer si couleur bi en même temps aussi si côté ego tripping li nga xamante ne artiste moom la baaxoo di def si hip hop benn bi mooy ego tripping bi mooy que lii ñuul ci meew mi quoi la ñuy wax tey ñëwuñu ne lii ñuul si soow mi mais lii ñuul ci meew mi. comprendre nga parce que en général nit ñi dañuy wax lii ñuul ci meew mi ñun ñu jël lii ñuul ci soow mi parce que soow mi mën nañu wax ne mooy game bi donc ñun ñoo ñëw nekk lii ñuul ci game bi donc gars yi duñu waxtaanee xam nga gars yi bu ñu jaaree gauche ñu jaar droite def lu différent aspect boobu moom la ñu indi ci Black Milk bi donc ci couleur bi aussi boo xoolee Black Milk lii tax ñu choisir Black Milk mënoon na doon black and white mais on a choisi milk parce que milk tamit dafa def référence ci blanc bi white boobu donc noir bi dañ ciy dénoncer. parce que booy dénoncé doo seddal foog nga ñàng comprendre nga blanc bi aussi dañ ciy jox ay conseils donc si biir dénoncé boobu noonu am na ego tripping si biir conseil boobu aussi doon na loo xamante ne ça part de l'amour moo tax dañuy jël si baatin bi ak zaahir bi quoi loolu moo di Black Milk. si voilà c'est ça voilà c'est ça effectivement. donc dégg nañ bu baax li nga wax Vino One tey dama bëggoon xam tamit aussi tamit on a vu que ne gis nañ seen biographie yéen a ngi débuté li nga xam ne mooy 2015 ngeen nekk si ba tey di yëngal donc comment ça a été. waaw tey ni ma ciy wax lenn la quoi mooy que si àdduna leen nekk mu ci côté musique mu ci côté lu mu mën a doon nit ki lépp loo nekk ci àdduna tey pour man gëm-gëm mooy tax nga ciy rey sa bopp quoi pour avancer. parce que kenn ku nekk ci artistes yi mooy ñi nga xamante ne nii suñu grand frère leen ñi nga xamante ne ni suñu morom leen am na foo xamante ne da ngay jóge fii dem ci lii ni ko gis ci àdduna bëgg na lépp lu muy nekk mu avancé si. et tey yàlla def na ñu ngi nekk ci benn label muy Jifa Universal Production di nuyu sama gars yi fa nekk yëpp tey mooy wane ni am nañ benn avancement ci musique bi am nañ ci benn avancement parce que tamit gëm-gëm moo ñu may loolu noonu yaa ngi comprendre te am na lu bëri loo xamante ne nii mu suñu kanam mënuñu wax lépp. parce que jaam yàlla bi dafa am loo xamante ne da koy bëgg a dund après lépp nga bàyyi ko loxo borom bi mais ñun ñu ngi suñu woy nekk si lu ñu ne di job te incha allah gëm na ne dina avancer gëm suñu bopp moo tax ñu toog fii quoi vraiment. ok en tant que groupe rap ngeen seen fief nekk fi nga xam ne mooy Yoff kii di Yoff di nga wax ki nga xam ne mooy BMJ di nga wax ki nga xam ne mooy Paco Briz ainsi de suite est-ce que c'est facile ngeen nekk foofu noonu nekk ay artistes aussi. mooy li may wax tey Paco Briz mi nga tudd. ak BMJ mi nga tudd suñuy frère leen même bu dul musique nii suñu frère leen mais tey dafa am benn couleur boo xamante ne ni ñoom moom la ñuy défendre muy Yoff suñu dëkkuwaay ñun aussi ñu ñëw si game bi di défendre suñu couleur nit ku nekk am na sa wee tey yéene na leen jàmm kon ni yéene yeneen i artistes yi jàmm yaa ngi comprendre amuñu benn xaar ma yàlla ñu ngi déggoo nice mais li ñu gëm dëgg mooy Black Milk et pour ñu waa ñoo war a def lii tax ñu dégg Yoff incha allahu rabbi ñoom aussi kenn ku ci am benn mbëbët bi nii yàlla na la si yàlla jàppale mais ñun leen gëm incha allah dinañ am loo xamante ne nii ñooy def leen loo xamante ne waaye yow dañuy am fierté si ñun vraiment bilaay.
donc Vino gis nañ ni ñëw ngeen ci game bi en 2015 ans yéen a ngi def di percer macha allah 2020 ñu gis ngeen def benn vidéo avant ci vidéo boobu noonu gis nañ tamit aussi def ngeen ay concert ngeen ñëw ne yéen yéen ñuul ci soow bi donc soow bi hip hop bi la yéen a ngi siy ñuul moo tax ngeen tuddee seen bopp li nga xam ne mooy Black Milk donc ex yomb na aussi ba ngeen ñëwee ci li nga xam ne mooy game bi quoi. du mën a yomb parce que ñëpp xam nañ ne milieu artistique dafa metti carrière rap aussi doonul lu yomb y a beaucoup de rappeurs yoo xamante ne ñu ngi fi xamuñu leen te xoolal ñi nga xamante ne ñu ngi ci scène bi kenn mënu leen wàññi donc mënoo nekk ci concurrence positive boobu laa mën a wax ba pare muy yomb quoi donc mën naa wax ne c'était tellement difficile mais yàlla dafa def gëm-gëm bi moo fi nekk quoi muy moom di man dañ bokk benn gëm-gëm bi mooy que ne Black Milk mooy suñu fierté Yoff la ñuy ndamoo et fu ñu mën a dem ci live bi mooy dinañ yéegi drapeau Yoff bu dee ci Galsen bi dañuy génn hors side dem au niveau international yóbbu drapeau Galsen donc gëm-gëm boobu lañ mës a am depuis ñu débuté parce que xoolee depuis 2015 ba léegi chaque année y a une amélioration boo xamante ne groupe bi mu ngi koy def muy Black Milk donc 2015 bi ngay wax noonu suñu première année la woon mais si lañ def suñu premier concert waaye à Yoff si la ñu yàlla jàppalee ñu am benn base bi ba tey jii fi may waxee yow Yoff am nañ fa benn public boo xamante ne macha allah donc public boobu day tax ñun fight bi ñuy def à chaque fois dañuy gën a améliorer c'est ça quoi moom yombul mais am nañ gëm-gëm bi te ginnaaw tamit Jifa Universal affaire dafa gën a nice on voit que ne instant bi job bi mu ngi gën a nice respect bi mu ngi gën a ñëw te loolu yëpp mën naa liggéey moo ko waral quoi parce que à chaque fois ñoom dañuy toog ay years ay moments yoo xamante ne dañuy nekk suñu coin nekk ci job bi amul leneen li ñu yitteel mooy lépp lu ñu mën a def pour suñu game bi ñuy def mu avancer loo ñu ci kanam c'est ça amul leneen. ci loolu sax laa bëgg a ñëw mooy ci Jifa Universal boobu noonu pourquoi ngeen choisir signer li nga xam ne mooy ak label bi Jifa Universal parce que depuis 2015 ngeen commencé lan moo leen motiver ngeen ñëw fi nga xam ne mooy Jifa Universal. Déjà il y a une relation mais au-delà de cette relation tamit mën naa wax comme li ma la wax rek liggéey booy dem booy gën a avancer à chaque fois ngay dem borom bi dafa am loo xamante ne moom moo lay indi nga fekk loolu fekkase la mooy wërsëg bi ñuy wax donc mën naa wax ne relationnel bi am na fi. ak li taxawal Jifa am na fi mais tey jii nii wërsëg boobu noonu da ci nekkaale parce que lépp ñu ngi gëmoon ne ñun un jour viendra même bu dul Jifa Universal dinañ am benn label donc tey yàlla dafa dogal ne Jifa Universal la Universal nekkul label kese mais famille la quoi fii famille la xam nga muy si kaw ba si suuf ñëpp frère lañ tey ji mën naa wax ne même bu yàlla defoon ñun Black Milk ñu dem au niveau international couleur u Jifa Universal day des suñu deret la nekk quoi mooy wërsëg bi ma lay wax noonu moo ñu fekk sa tey xam nga yàlla def ñu commencé di job biñ signé si label bi ba léegi mësuñu fi am lu ñu naxari te gëw ma ne dinañ fi am lu ñu naxari te donc gëm-gëm bi du leneen lu dul jël Jifa Universal yóbbu ko around the world loolu mooy gëm-gëm bi te gëm nañ ne incha allahu rabbi Black Milk dina def loolu. wan yéen ñaata artistes ngeen fi nga xam ne moo nekk Jifa Universal ñaata artistes ngeen ak nan ngeen ni dundee entre vous quoi. ok artistes yi 5 lañ bu lay góor ñi quoi. am beneen gel boo xamante ne nag mu ngi ci muy Black Win gars yëpp xam nañ ko ci Galsen donc comme dund bi ngay wax nii yàgg nañ toog ci rajo yi di ko wax yaa ngi comprendre mooy que Vino mu ngi la koy wax léegi nii ne la fii famille la ku toog ak yow ne la ñi ngay nekkandool yëpp famille lan loolu ëmb na lépp parce que tey famille ngay nekk di dund ak ñoom yenente ak ñoom jàmm yaa ngi comprendre donc voilà fii ñu ngi fiy dund muy nice du ok te amuñu fex kenn problème donc dañuy ñaan yàlla mu gën a sax te loolu lañu ñaan yàlla quoi vraiment. gis nañ ngeen signé ci label bi ba ngeen signé ci label bi yéen a ngi def ay seen projet mi ngi dem mais am na benn projet bi ngeen def tout récemment mu génn muy benn clip bi ngeen def ngeen tuddee ko amul frein single bi donc lu tax ngeen choisir sound bi tuddee ko amul frein. waaw loolu damay sawar di si tontu quoi parce que boo xoolee ñu bëri dañuy laaj. comme genre amul frein bi ni ñu ko bindee ñu bind frein bi FRAIN quoi yaa ngi comprendre ñëpp di joxe di souligner si loolu noonu naan frein lay am genre parce que kenn ku nekk aussi ak fi ngay toll juste dañuy wax ne lii tax ñu jël amul frein bi amul refrain leen wax mais tey comme ni ku nekk boo nekkee ci game bi am na yoo xamante ne ni genre mën nga ko créer mu doon loo xamante ne benn mbóot la pour nit ko xam ko foog mu def recherche. en même temps loolu doon na loo xamante ne nii tey am na benn étiquette booy dégager tax gars yi di la gën a bàyyi xel amul refrain leen wax ci son bi mu doon loo xamante ne nii ku déglu son bi du fi gis benn refrain yaa ngi comprendre en même temps ñu ñëw di wane ne mën nañ rap parce que suñu but lenn la
mooy dañuy ñëw di def ay son yoo xamante ne yu thématique dañuy conseiller parce que tey gis nga game bi ni mu demee nit koo gis mu ngi ñëw di classe di def lu ne mais tey man du ma wax leen lu ñaaw parce que artiste dafa am loo xamante ne ni moom ngay gëm mooy que ni tey lii laa war a def pour gars yi xam ma moo tax kenn ku nekk sa choix dama la koy nangul parce que loolu nga opté pour def ko yaa ngi comprendre ñun rek den thématique tey ñu ñëw di wane gars yi en même temps que ni am na loo xamante ne nii mën neen ko mu ngi si ñun muy rap bi yaa ngi comprendre et pour man gars yi tamit bu ñu ko déggee ak commentaire yi ñu si jot a gis xam nañ ne tey Black Milk mën nañ rap yaa ngi comprendre tey loolu ëmb na lépp vraiment ëmb na lépp et mooy li may wax rek lépp lu am na loo xamante ne bu ñëwagulee rek xaaral quoi bés bu ñëwee gars yi aussi mën a comprendre mais tey amul frein bi amul refrain leen bëgg a wax pour gars yi xam ko bu baax te ku déglu son bi di nga comprendre voilà c'est ça quoi. amul refrain la mais yéen a ko bindee noonu dafa amul frein quoi nit ñi di ko liiree noonu. dëgg la mais ci biir loolu noonu Vino bëgg naa ñu ñëw ci single bi vidéo bi on a vu que ne def ngeen éco trip wax si yéen wax yéenay ñan wax li ngeen def ci rap bi yaa ngi comprendre mais aussi gis nañ dafa mel ne da ngeen a xaw a classe parce que wane ngeen ne sa wax nga ko sa biir wax nee nga yéen Black Milk yéen liy ñuul ci soow bi liy ñuul ci meew bi autant pour moi donc classe boobu noonu bon saaga woo leen defoo leen dara mais da ngeen a classe da ngeen a def éco trip ngeen classe lu tax ngeen choisir def ñaar. damay ñëwaat juste si Owen Man li nga doon expliquer moom mooy que si titre bi déjà c'est un point boo xam ne c'est tellement sensible day revenir ak si li nga wax léegi mooy que ne ego tripping la d'accord mais y a benn clash bu ndaw boo xam te ne mu ngi cloche ci biir te boo xoolee clash boobu noonu clash bu positif laa koy tuddee bokkul ak clash bi nga xam te ne rappeur bi jël na lu ñaaw teg ko si moroomu rappeur am donc du loolu d'après tout on est des frères donc game bi ñoo bokk lu ñuy fight mais c'est juste ku ne ak gëm-gëm bi ngay am te ku ne da ngay jàpp ne aussi li ngay def amul ku la si gën a supérieur tu vois damay ñëwaat si frein boobu noonu parce que clash bi li koy sonné si biir sound bi mooy frein boobu déjà frein boobu mooy lu sensible boo xoolee ci biir vidéo bi début bi intro bi yaa ngi gis benn oto bu gaare foofu ñu ngi prévenir rappeurs yi oto bi dafa gaare dañ leen di prévenir oto bu tàkkee amul frein oto la bu amul frein donc code de la route bi lu mu fekk ci tali bi da lay dégager nga dem loolu ngay dégg frein boobu quoi on a choisi nag frein FAIR comme li mu la wax refrain boobu parce que tey sound bi boo xoolee am na benn mélodie buy daw si suuf dafa laaj way mais dégguloo ci way te refrain boo nee refrain rek xel day dem ci way dañ bëgg a wan ne aussi gars yi fi ngeen di jaar ak fi ñuy jaar c'est différent ñu def benn son boo xam te ne amul refrain parce que en général rappeur bu defee son day am refrain ñun ñu def son boo xam te ne amul refrain ci biir loolu tamit nga gis technicité bi rapidité bi ñu ngi wane ne tamit li ñuy def dafa gaaw dañuy accélérer li ñuy def donc loolu day toucher à quelques artistes yoo xamante ne ñu ngi ci game bi fii jàpp nañ ne ñoom li ñu nekk ñoom ñoo ci mën comprendre nga wala ñu jàpp ne ñoom ñoo fi nekk foofu clash bi foofu la quoi donc mën na laal artiste bu nekk mën na toucher artiste bu nekk mais du dañ viser benn artiste ne la yow yaa moom lii donc boo xoolee am na ci biir technicité yi am na ci quelques mots yi xam nga léegi on a fait référence yi amul frein boobu pour une sorte de jeu de mots pour gars yi mu mën a am benn polémique te heureusement sant yàlla am nañ ci liñ bëggoon parce que y a beaucoup de polémique si amul frein boobu message yi partout fu ne la doon jóge même si team Jifa Universal bi gars yi dañ doon jot ay message de sorte que ne dañ def erreur wala affaire or que contexte bi on maîtrisait carrément li ñu doon def lépp job bi moo ko laajoon quoi c'est ça. job bi moo ko laajoon léegi clip bi génn na nit ñaa ngi koy seetaan gars yaa ngi koy apprécier léegi après clip bi lan mooy projet yi. waaw loolu damay sawar ci wax ci quoi parce que tamit mooy li may wax rek nekk nañ ci milieu musique yaa ngi comprendre chaque jour bëgg nga boo defee benn affaire mu am benn suivi yaa ngi comprendre et tey des fois jaam yàlla bi di nga bëgg a def benn affaire tey bu borom bi nanguwulee rek da ngay xam ni mu demee quoi da ngay nangu dogal yaa ngi comprendre tey du ma wax benn wax bu grave mais juste li may wax mooy ñaan naa yàlla mu am suivi te incha allah gëm naa ne loolu dina am parce que tey ñi suñu ginnaaw barke alxuraan muy suñu staff Jufa Universel bi ne liggéey bi ñuy liggéey nga dem gis sa waa dëkk sa famille ni lay taxawoo dina la ñaanal non vraiment loolu foog nga am benn motivation foog nga am benn gëm-gëm bi tey mën naa ne ñaari setu Lébu Ndooy ñi nekk Yoff ñi waa Yoff yonni pare nañ ci côté boobu noonu quoi incha allah dina am suivi ça moom c'est sûr projet yi nag mu ngi ñëw jarul ñuy wax quoi. 2020 bi mun nañ xaar album bi. non loolu du ma ci wax benn affaire parce que am na ñoo xamante ne nii tey ñoo ñuy encadré lépp lu war xam naa ne dinañu si teg si yoon woowu noonu incha allah. donc Vino léegi dañuy ñëw ci actualité
parce que vous êtes des porteurs de voix mais dañuy wax ci ñaari côté yëpp côté sociétal mais li nga xam ne mooy hip hop bi parce que hip hop bi bëri na bruit bi trop mais ci côté sociétal la ñuy njëkk a ñëw en tant que porteur de voix lan nga gisee réew mi yenn problème yi fi nekk ces temps-ci. bëri na trop de telle sorte da ngay des fois da ngay taf sa gémmiñ quoi parce que artiste dina toll si benn moment boo xamante ne nii pour am information yi mën naa wax sax day jéem a sàcc benn 30 minutes wala benn 45 minutes boo xamante ne day concentré wu carrément si actualité bi moo am parce que job bi moo metti de telle sorte doo am sa temps wu toog di seetaan télé mais point bi may gën a laal bi gën a sensible mooy bi nga xamante ne mu ngi ñëw ci côté xaalis bi ñuy wax monnaie bu bees bi ci côté pétrole bi c'est des choses yoo xamante ne c'est tellement sensible en tant que porteur de voix te mën naa ne Black Milk c'est la voix des sans voix. dañuy wax ñi nga xamante ne tey jii mënuñu wax ñu ngi toog devant l'écran on parle en tant que citoyen quoi pas artiste kese mais citoyen ñu bàyyi xel ñoom ñi nga xamante ne ñooy suñu ay autorité que ne pétrole doon na loo xamante ne bu nekkee ci réew mën na ko taal donc dafa laaj benn prudence bi. day revenir aussi citoyen yi nga xamante ne maay dégg si yenn vidéo yenn image ñu wane am na ñuy sàcc pétrole affaire yooyu citoyen yi si jëm pam ñoo war a am benn maturité bi tamit gëm yàlla dafa baax quoi mën nga am benn problème bi certes. C'est difficile mais ça ne veut pas dire que da ngay dem ba jël loo nga xamante ne amaana du yow rek yaa ko moom donc day ñëwaat aussi tamit ci autorité bi mu xam lan moo ko war ci pétrole boobu lan la ci war a def mu teg ko ci yoon ñu bàyyi xel ne tamit bés penc dina am te yàlla dina ñëw dina àtte lépp donc c'est très important beneen bi aussi mooy côté xaalis bi may dégg aussi ci côté actualité ñu bàyyiwaat ci xel tamit xam ne réew bi mën naa wax ne c'est vrai que ne bokk nañ ko ñi nga xamante ne ce sont les catholiques mais musulmans yi dañ fi am benn doole bi boo xamante ne tey bu ñuy jël yenn décisions yi nañ bàyyi xel ne dëkku jullit la donc c'est très important côté hip hop bi bu ma fa ñëwee mooy clash bi on a vu récemment clash yi fi amoon c'était tellement insolent donc doonul loo xamante ne day defar image yu artiste certes si benn côté mais beneen côté ñu comprendre aussi que ne game bi moom moo laaj loolu des fois y a un public boo xamante ne dañuy soxlaa clash bi parce que daf koy neexal. période boobu noonu doonoon na loo xamante ne nii képp ku dégluwul woon rap sax yaa ngi doon jéem a dañ kumpa pour xam qu'est-ce qui se passe derrière dafa laaj loolu mais aussi nañuy def clash mais nañuy def clash aussi boo xamante ne dañ koy teg si yoon quoi parce que mën na voilà na positif mën na bañ a am yenn mots insolents yi wala ñuy tudd ñenn ñi nga xamante ne décédé nañ xama le maximum de respect si côté boobu donc whatever game bi moo laaj loolu deux aspects yëpp na gars yi comprendre li ko waral quoi c'est ça. yow lan ngay sànni ci côté boobu noonu. tey li ma si sànni lenn la mooy que yow mi ñuy seetaan dafa am benn affaire bu ndaw bu ma lay ñaan mooy que na doon lu ndaw quoi nga defal ma ko nga delluwaat ginnaaw déglu kàddu yi nga xamante ne Vino joxe na ko léegi muy conseil yi nga déglu ko bu baax nga jëfe ko incha allah suñu réew jëm kanam wasalaam. ok donc gars yi bon Galsen Génération lañu wax c'est une émission 100% hip hop bu ñu waxtaanee seen carrière waxtaan ci projet yi waxtaan si li nga xam ne mooy actualité léegi nag donc yéen a wax ne ay rappeurs ngeen dañuy bàyyi beat bi mu jàll ngeen jàll si ñu xool Black Milk ñi ko xamutoon gën ko mën a découvrir nga acca. flow la ma dugg see. wop flow la ma dugg see mën a rappé nga di dégg bi ma yegsee lu ma gën a jool tungu nay vexé bayre bi bëri si man ñëpp di ma fixé ok mbaw xaju marché suñu fidélité ni nga mi ngi marché monogamie la ñu signé RAP CV ni nga yëpp la ñu boyal suñu rappé waaw jëmi dafa bëri fee li fi nar a yàqu ñoo di dikk moo di fee di ma tànkale kii di ku ma ne li nga jama raba nooy yàgg lekk mbaxal bu ma ñoo di kana ay praaw nekk lébu ndooy man la ñoom la ci kaw ni kaw man yow yaa ngi laajte sama rap bi dafa gaaw maanaam fuck ma naaw def ko ni Batman waaw mën a bind wane flow yu ne fi na fa la fu ne ma ne sound ni nga léegi fem bi nga dégg gën a doop nga ne ko ne yi la ñoo ngi dundul la dañu maas dañu war a ko ndoxu robinet bi xel yi dégg ma ni nga yëpp ngaang fi na saw ni nga yëpp saw ni nga yëpp go yéene fa bi actrice brindat shit yow Vino fokk seen artiste cicatrice la ko li médecin chikat yi ok yée maa ni nga pipa fii ku aaye wal sa moome keneen dikkaat fii yéen xol yi di bég yéen noonu yi dikkaas fii dañu yokku niveau képp game bi dikkaat shit il sabanda il sipindo jàpp rabi mbaal ni nga yoof yëpp xëccundoo du ci taay dañu dorandoo rabi fay ñu kaas mo ni naka ñëpp gëmandoo duma rabi tegal ñu deam gaaw ni joni soppi rabi indi game bi gën a sori coli bi am la job di gën a sori ànd bi le bi gën la nooni am sori ko ci bar ma lebu wax na ndox du ma sa bàyyi yoonam si kaw la ñu jëm waat na kumba dabu na ma wax na seti njëre ñoo di gàddu game bi rabi yoof jog na ku ñu daxarape wax ma ëllëg fi ñu mën a yóbbu game bi waxtu boobu jot na dañu gën a sori pont di la jege doon tige dege def ko nga la zone bi nga jege goon di nga rege daxarape noon yi ma jege na nga joxe nata ndaana ngi ñëw tegi di li nata bàkku di jëw rabi yoof mu ngi daagu di ñëw ni nga diggeen rape suñu ndëpp daanu ci njëw
kon jarul wax ji bëri foo ma teewal teg lu bëri nga ma ci la xam ne dëgg du ma bëre nii ni nga seen mind dafa ndaw fa ma ji ma ramp tekk dëgg dal di daw law sa kaw nga cil ma xam ne dama kaaw xan mélodie la di ji ma tekk dëgg nga ma cil naan oyen mind boy melo nii lu tee ma gëm li ma gëm rap sama gëm ni nga wane dëgg flow yéeme nii ma yàgg teg ñu bañ ko dégg tax ba tey ma gën ko bëgg teg ko dëgg rem ko dëgg yeah nigga yaa ngi chill samay flow nigga rap teg ni la nga di get ma du real niggas dama celebrant teew di ko tege nii am gëm tekk dëgg di ci bégal ñi rap sama wéy la di fese nga may bëgg nii yàgg naa dëgg boo ñu naan dama tere di ma di xëcc bu mu ñor di nigga ba ci teru bi ma fi yegg ma bindu bi ñu des fi tere bi dégguma gisaguma sëtu njëriñ jaw mbaluma fecceguma mbara njëriñ jaw naanuma takkuma jotaguma ndombu njëriñ jaw xëcc ma xajatuma dëkku njëriñ jaw ñax gëm amu si lebu anamu xaw ma doma ndax fax naan jëmi ëllëg yàgg fa naan di taxale soor ëllëg du ñu liggéey tàppale tey ëllëg ñu la liggéey lakkale liggéey coupé décalé faneen la de mooy faneen la dëkk yow mooy suñu saay yow suñu saay yow mooy suñu saay hey ba mais gars yi on dirait que nag seen génération bi am nañ problème quoi nappa ngeen fi nappe bu graaw def ngeen lu yéeme ah donc di leen souhaiter tamit aussi bonne continuation li des ci seen carrière et que gëm leen ko rek lu jot yomb ah lan ngeen di tàggoo comme que yéen waa Yoff ngeen lan ngeen di tàggoo comme ci labelu Jifa Universal ngeen bokk. incha allah di wax d'abord li nga wax waa Yoff nañu xaar mooy que ne toog nañ benn last time boo xamante ne namoon nañ Black Milk bi am na ay projets yoo xamante ne mu ngi ñëw ñu ngi job ñu ngi waar y a une équipe derrière nous ñoo ñuy canaliser teg ñu fi ñu war a teg mais ñun am nañ ay projets yoo xamante ne fii ba 2025 pare nañ quoi donc Yoff nañ ñu xaar xam ne seen doom yaa ngi nii dañuy jël drapeau bi yóbbu ko fu sori àndax li nga xamante ne mooy Jifa Universal di suñu label whatever nañ ñu xaar incha allah around the world laa la wax de dinañ fa yegg incha allah jaajëf. waaw ok di wax ne tey ñu ngi rafetlu émission bi vraiment parce que lii la rappeurs yi soxlaa tey ñu génn seen produit après ngeen jël pour tegal ko gars yi ñu mën a cons yaa ngi comprendre donc ñu ngi leen di remercier si loolu bu baax a baax et Vino wax na lépp nag di wax ne tey waa Yoff nañ xaar Black Milk ñu ngi suñuy projet te óolu leen suñuy projet parce que yàgg nañ tëju di liggéey yaa ngi comprendre di gërëm waa Jifa Universel ñëpp gars yi yëpp ñu ngi jàpp si affaire yi vraiment comme ni nga ko yàgg a waxee famille la incha allah game bi nañu xaar am nañ gan quoi vraiment am nañ gan bu baax a baax. yéen a ngi ñëw game bi am na gan et que ñu ngi la ñuy remercier aussi di leen wax ne leen ndam rek ok inchallah ok donc c'était votre émission Galsen Generation fi nga xam ne moo nekk Dakar Live à la présentation Paco di remercier équipe technique bi yëpp Bokar PDG gars ñu ngi leen di remercier di leen jox dox daje bi beneen numéro Galsen Generation fii ci Dakar Live one love guy